لا إله إلا الله نورني يا الله لا إله إلا الله بامبا بين قوم نجانا رب إيساق سما بوجي والنمونا غنا أبو ساق ñi woote ci bis baabu fépp samedi le premier fii ci Maarif ñun waa Touba Maroc ci teewaayu suñu sëriñ suñu kilifa Sëriñ Modou Moustapha moom suñu Sëriñ Modou Kara ci teewaayu Père Kamal di kilifa ci marocain yi kon nag woote bi samedi lay doon 8h lay commencé ba 18h dañ mën a jàpp ci temps bu gon naa bu loolu jàllee ñu ngi woo waa réew mi ñu bokk ci biir Maroc gi lu mel ni Agadir waa Rabat waa Marrakech waa Casa ñi nga xam ne yëguñ ko te waa Maroc gi bi bokk na ci ñiy woo mooy cantaakon yi fi nekk ak daayira murid bi fi nekk ak ñun waa Kër Borom Daaru mission Bamba fépp na mission Bamba fépp egg na fu ne ñun waa Maroc nag ñoo aaye ñu wax ñuy woote bu loolu jàllee dañuy jox Père Kamal mu wax ci woote bi ak bis bi lu ko waral. ما وجدت لذة العيش إلا صحبة المريدين الكرماء هم السلاطين والسادات والأمراء فاصحبهم يا كمال وتأدب في مجالسهم وخل حظك مهما قدموك وراء واستغنم الوقت واحضر دائما معهم واعلم أن الرضا يخص من حضر ولا ترى العيب إلا فيك معتقدا بأنه بين ولو لم يكن ظهر وإن بدا منك عيب فاعترف وأقيم وجه اعتذارك عما فيك منك جرى وقل خديمكم المريد أولى بصبحكم فسامحوه وخذوه بالرفق يا كرما وكلما أراكم وأنا لي برؤيتكم أو تسمع الأذن مني عنكم ولو بالهاتف خبرا من لي وأنا لمثل أن يزاحمكم على موارد لم ألف بها غما ولا كدرا جل نفسي ريتوبا أحبكم وأداريكم وأوتركم بمهجتي وخصوصا منكم نفرا قوم كرام السجايا أينما جلسوا يبقى المكان على آثاركم عطرا أنتم أهل ودي وأحباب الذين هم ممن يجر ديول العز مفتخرا لا زال شملي بكم في الله والتصوف وسرنتوبة مجتمعا ودنبنا بهما كان مستورا مغفورا ثم الصلاة على المختار سيدنا محمد من أوفى بجريدة سرنتوبة جريدة سرنتوبة جريدة الشيخ مودو كارا مون جنرال جريدة مانشيرنو الخادم الأول من خدم سرنتوبة في غيابه ومن أدب ومن ربى ومن علم ومن فقه ومن صان ومن تكلف بالأسرة المريدية في غياب الخديم وها هو الآن حفيده مون جنرال سيدي محمد كارا يربي ويؤدب ويعلم ويصون ويتكلف بالأحفاد وبالطلبة المريدين جريديف شيخ مودو كارا مون جنرال سي طون كابورال كي بار bu ñu jógee ci loolu di nga sant di nga gërëm dañuy jox suñu sëriñ kaddu gi te kaddu googu mooy kaddu gi moo doon sax ñun ñu toll ñàkk yi kaddu di coordinateur international Bamba fépp di sëriñ Modou Moustapha الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.
yéen mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di ziyaare di leen woo ci bis bii nga xamante ni bii dafay bisu Bamba fépp ñu koy woote ci turu Amiru Sultan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nañu ko defee woon ci Scandinavie ci Touba Suède def ko Europe ba tey jii ñu jàpp koo def fii ci Maghreb Casablanca le 1er février ñu ci woo ñépp képp kuy doomu aadama ndax ku tedd ki ba muy wax ak boromam dafa ko ne irham jami al wara ya hadiyan radaa kon Bamba fépp mi ngi woo ñépp ñu ñëw bokk ak ñun bis boobu ànd kook mbokki taalibe yi fi nekk ndax li Serigne Kamal wax léegi rek dafa bokk ci mu'jiza Serigne bi ndax moo ko waxoon ni laana liyal qulubu wal abdaanu linqaadatil bidaanu wa sudaanu dem yàlla amatal na ko nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi Bamba fépp dara taf koo jóg lu dul yërmande ji nga xamante ni bii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul doon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeykatam bii di Amiru Sultan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fas yéene koo propagé ba mu daj fépp ci àdduna bi kon nag yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ñu tëjee ci ngërëmal sëriñ bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. gis nañ sa taxawaay gis nañ sa lépp ñu ngi lay sant di la gërëm ñun waa Touba Morok ndax kat ñun waa Touba Morok dañ ko bëgg rek am na yenn réew yu bëgg woote sëñ bi ñëw fi bañ ko bëggee xam naa yéen a jàpp mu am ndax sëñ bi dem na Europe dem na Côte d'Ivoire dem na ba mu ñëw war a ñëw fii ci Morok te loolu nekkul lu yomb boo leen ci jàpp ba mu am ñu leen ci sant di leen gërëm xam nga li waral loolu nag suñu jëwriñ Moussa mi fi ne ñu jox ko kàddu gi gannaaw sax mu wax ni woote bi ak liggéey bi ni muy demee jërëjëf jëwriñ Moussa bismillah. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. jërëjëf Serigne Touba. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh Khadim Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal suñu yaakaar yi tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu yàgg suñu kanam loolu te ànd ak wér ba lépp yéene ko mu am ngir liggéeyal ko maamam Serigne Touba mu àggale ko ci sagoom dafay ko nu mu ko soobee di ñaanal suñu kilifa bi toog di Serigne Moustapha moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu yebal ko ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy le 1er février muy samedi bii ñu jëm ñu koy amee ci Casablanca ci Marif mu yebal ko ngir mu saytu liggéey bi ndax moom mooy coordonnateur international moom la ko sëriñ bi def mu yebal ko suñu biir mu war a saytu liggéey bi ndax ñu ngi jéggulu sax ci kàddu bi ndax moom moo woo moom fu teewee rek ñun suñu kàddu war fa jug waaye comme day kàddu ndigal rek ñu ngi soññaat mbokk taalibe yëpp képp kuy murit te nekk ci dëkk bi ñu ngi lay woo ci bis boobu ndax lépp rek ci ndigalal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon ñu ngi ci woo suñu mbokk tijaan yi fi nekk suñu mbokk laayeen yi di ci woo waa kër Cheikh Béthio yi fi nekk ndax boobu ba léegi ñu ne ñoom ñooy ànd ci liggéey bi ñoom it ñu ngi ciy jàpp bu baax di woo waa daayira Fatul Xafaar bi nga xam ne ñu ngi fi Cheikh jiite ko ñoom ñu ngi leen woo ci liggéey bi kon kàddu yooyu dañ doon yëkkati ci kàddu ndigalal sëriñ bi ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yàlla yaa ngi Casablanca ñu ngi lay woo ci liggéey bi kon sëriñ bi dañ koy jox kàddu gi mu ñaanal bu ci bis bi ñu day seen gërëmal sëriñ bi kon kàddu yooyu dañ ci doon soññ ñu ngi jégalu bu baax a baax sëriñ bi ci kàddu ci yàlla la ilaha